nga mbokk yi tarbiya am na mooy jël ay tur yàlla di karuushin akaruushin sakaruushin bakaruushin mooy talsam yooyu ne ci ay at doo gis dara léeg-léeg ñàkk barke bokk na ci ñàkk ndigal bokk na ci ay mbokk yi wallahi nit ki mën na am alal te sa nelaw guddi du yàqu nit ki mën na am alal te nelaw guddi du yàqu maam Samba maa ngi jégalu wéyjuru Cheikh Alpha Hamma da doon wax ne góor waru toog guddi di wirdu ngir alal buntu la lu yomb la aw ma ko de moo leen di wax yow ma de ab miskin la waaye ay yoon a ngi fi yoon yoo xam ne yu gaaw la te liñ ci am xalaalan tayyiban lay doon doo ci sonn doo ci nekk di ci daw waxtu bi ñuy dund waxtu automatique la bu nekk mag ñi amoon nañu jot di def ay tur yàlla topp ko ay fukk at ci àll ci benn tur yàlla loolu xewi na yooyu xewi na li xew mooy fëgg léegi nga gis léegi man de loolu laa leen di dox boo leen jox lu yàgg de déedéet di ma leen jox mu loo xam ne di ngeen ci nekk di ci nekk déedéet man li ma leen di jox jooni la ay ndaw ngeen loolu ngeen soxla tey bu ngeen amee alal man maay noppal ndax talibé bi ñu bëgg mu ñëw bu mel ni du Jilani kenn ci yéen mën na ko def te seen yéene ëpp na loolu gàmm bi ku nekk ci yéen fi teew yéene mooy financé ko ci moyen boppam ku fi toog ci yéen loolu mooy xalaatam donc bu ko defee pour am alal dinaa leen jox ñeenti aaya yoo xam ne waxtu bu leen neex loolu sax bëri na daal di ko di gën a waaw. waaw rapide am na plus rapide am na. am na bu gën a gaaw péage am na bu gën a gaaw péage gis nga dañuy naan booy bi fa jëlee xaalis booy bi kan moo nekk ci gannaaw booy bi nangam li ñu doon wax ci mooy yóbbu yëpp dama koy dégg day soppi xaalis booy bi ay film ay nangam dem nañ ba western la maa ngi jégalu ci tudd gi sax dañ ma ci bloc ndax ñu ngi xool man daal fan lay amee yoon 47 millions nu mu ko mën a defee ñu ngi dem di ñëw fan lay amee xaalis wallahi yëg naa ne ay nit ak may topp minute par minute seconde par seconde waaye nag dofuma jënd jàpp alal jaraluma ma ñàkk sama ngor déedéet ñaanuma yàlla jël lu mel ne 15 ci lu xaraam di ko doon suur bi di ko jox jabar di ko jox umat Muhammad bu ma dajee Cheikh Mouhidine yow ak yàlla lan laa koy wax ana lan laa koy wax donc am na waaw bii ma doon nañ ñaar yëpp bu ngeen testé bu ngeen ci gis fii ay fan soo ceeb nag day ñëw da ngeen koy nangu ma def ko bu ngeen joxe addiya tuuti ngeen may jox wala lan ngeen may jox kon bu ko defee ah da ngay julli ñaari rakka boo jullee ñaari rakka bu nekk gannaaw Fatiha nga def laqad jaakum fukki yoon ak benn ñaari rakka bu nekk gannaaw Fatiha laqad jaakum fukki yoon ak benn boo sëlmalee nga toog jël sa kurus wala sa loxo hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbiyallahu wa ni'mal wakil hasbiyallahu wa ni'mal wakil ba juróom-ñaari yoon boo ko defee ba pare nga ne fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin
lam yamsasum suu wattaqu ridwaanallahi wallaahu zul fadlil aziim. guddul déedéet dina leen ko bindal wax naa ko dina leen ko bindal da ngay def xasbi yàlla juróom-ñett téeméer nga teg ko ci ba nga am xasbi yàlla juróom-ñaar téeméer nga am fan-fala bu aaya boobu saa yoo defee téeméer nga teg ci juróom-ñaar saa yoo defee téeméer nga teg ci juróom-ñaar boo paree nga yéene li ci yéene yëpp nga xool ci topp ma bankuwaat ko ngeen enregistré ko wala bu nuy weesoo bu ngeen amee ma mu bindal leen mooy ñaari rakka ngay julli boo jullee ñaari rakka ba pare nga yéene ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma teraanga àddina li ci biir nga toog ci sa loxo defagum hasbi Allah wa ni'mal wakiil juróom-ñaari yoon boo ko defee juróom-ñaari yoon nga jàng aaya boobu mooy fan-fala bu ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga defal hasbi Allah juróom-ñaar fukki yoon teg ci aaya boobu juróom-ñaar. Mbectemi TV excel ak jàmm seen YouTube Mbectemi TV la chaîne islamique mouridisme actualité diine ak jamono ma lay ñaan bala ngay seetaan vidéo bi nga abonné bés kolos bi nga xam ne suñu benn vidéo dootu raw pour nga abonné yomb na da ngay ñëw fii bind s'abonné nga daal di cliquer boo cliquer mi li nga daal di cliquer waat mi li nga tànn option bi ci kaw jeex na loolu rek la bu ko dee suñu benn vidéo dootu raw merci.